dañuy jay bandi janguñu bandi dañuy jay bandi jay ñu bandi seen liste ay nervi lañu recruter ay nervi lañu recruter jox leen ay arme na leen tay ji manifestant bu genn door leen ray leen def leen lu leen neex dara du leen fekk gis ngeen arme yi ñu yor waa réew mi dama rus ci policier yeeg gendarmerie leen dan kañ 4 avril les hauts commandements colonel ñooñu daanaka ñoo doon encadrer les tonton makout ñuy def lu leen neex ci réew mi dina leen wax tay ji lu tax cortège Ousmane Sonko jaarul corniche seen liste bi ngeen def wax naa leen ne yéen lépp loo leen def am na nit ñu baax ñoo xam ne ñoo koy photocopier génne ko ne leen lii jaarul seen liste ngi nii pick-up yi ngeen yéegoon pick-up ministère de l'éducation nationale ñu gis ko ci pick-up yi ngeen yéegoon def tourné pick-up ministère de l'éducation nationale fan lañ ko teg 15,000 francs par jour lan lañ fay 15,000 francs par jour Abdoulaye Ba Amadou Dia Cheikh Tine Abdoulaye Sakho Atap Sen Mamadou Bodiallo Youssouf Ba Salif Dia Sayer Tchoubou ñoom ñoo yegg ci pick-up numéro 1 pick-up numéro 2 Khalil Bari Wouri Diallo Sileli Modi Djigo Cheikh Diaw Aliou Ba Kassimou Ley Alaba Boubacar Diallo pick-up 3 Saliou Ka Seydou Kandi Amadou Salif Diallo Lassaneli 30 personnes ñuy def lu